A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki julli di mbokki talibé yi. Ñu amane mbékté bu baaxa baaxa baax ñu and ak la télévision TGR groupe de référence. Ginnaw lolu ñu ngi sante Cheikh Mundakhal Basir mu yag fi lolu and ak wër. Tay nak ñu ngi ci émission waxtané Cheikhul Khadim. Ñu indi len ben thème bo xamanteni manam moy khidma. Xamna buñu gëné xus ci bir jotay bi dañ ko gëna faram faccé ñu ngi sétane gën ci mëna am luñ ci jàngaté dañ ci am solo ginnaw lolu dañuy jox Serigne Cheikh Faye Kara mu nuyo mbokk yi ba paré ñu dog di jall ci Serigne Djili bismillah bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah mbokk yi ginnaw buñu leen nuyo xiar leen bu baax di jital ci nuyo bi ak xiar bi Serigne Touba Cheikh Mohamedul Muntaha di ñaan suñu borom guddal fanam lool wirale ciiram di nuyu Serigne Khadim mom mi nga xamne mo dirisé plateau bi ñong koy nuyu di ko jaar ak Cheikh Abdul Khadir Ndiaye di jang katu khassida di suñu xarit di suñu soppé di nuyu mbokk yi nga xamne ñom lañu andal muy ku melni Serigne Cheikhuna ak Serigne Ndiaye ñom nga xamne ñom lañ andal di nuyu mbokk yi nek ci plateau bi ñep di len xaar baax baax jërëjëf Serigne Cheikh Faye Kara nuyu bi am solo lol ñu ngi rafetlu timit téway bi ndax ñu ngi ci wéru safar te safar mom jot du am waye ginnaw ba may nga ñu temps ba tew ci kon dañ koy santé dañ la koy santé bu baax baax kon ñu ngi ziaré bu baax Serigne Abdou Khadir diko wax moy mu nuyo ak mbokk yi bu ko defé rek mu ubbil ñu ci khasside Cheikhul Khadim ndax yakana jotay mourid mom khasside moy couverture bi kon bu ko defé nga dugg ci rek ñu dog di gëna dugg ci jotay bi inshallah rabbi a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa inna ushabika wa sirriyataha minash shaitanir rajim rabbi a'udhu bika min hamasati shayatin wa a'udhu bika rabbani yahdhuru mbokk julli ni mbokk talebe yi kenn ku nek nang lay nuyu ci sa tour te di la ziaré te ñaanal Cheikh Mohamedul Muntaha sun borom dole ko fay yagal ba na li mi yene liggéey Serigne Touba mo def ko nam ko sobé di ziaré bu baax Serigne Fallou Mbakem Serigne Abdou Khadir sunu yaakar di ko ñaanal sun borom dole ko fay yagal lol di ziaré bu baax mbolum jankatu xassida yi ñu andal ak ñi amone yene ñew té waxtu yu xat ci ñom lool ñoo ngi ziaré Serigne Pam Ndiaye ak Serigne Ndiaga mi nga xam mom lañu andal di ziaré Serigne Cheikh Faye Kara di kenn ci ñun di suñu xarit bu wër di ziaré mbolém ba yépp rek baax na bismillah waaw na sa nuyo bi amna solo lool kon dañ lay bayyi rek nga ubbil ñu ci xassida yi bu ko paré ñu dog di déllu wat ci Serigne Cheikh Faye Kara bismillah وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما عاشني الباقي من الصيتان هند ممريا وفي الأوتين أعجني الباقي من صيتان عند ممري وفي الأوتين عبادة ابتداء بسم الله وهو كفاني صوي الملايين وجعت كل العمد وهو سكوري للمالك الرحمن والصكور شكر رعيم بالنبي رجيم وعلي وشعب النجوم بالله فارغت نصارى يا ولي
وخيره خدعا بلا تناول إلى النبي وجهت خبل في النار ما قد كفاني الهدى كالكدر للمنتقى هو جات في دكار شكرا به خبك قبل مكار للمتبع وجات في سفينة قبل سنا يخلود في المدينة أخلص خدمتي لدى كناكري للمصطفى المعي بلا مناكري عرب مني قبل في كرم بصا مبارزي ولي سواي حبسا ملكني المليك عند الدوام ما قد كفاني الهدى تساومي نفعني نافع في لبرولي بما به يخبطني كل ولي إلى النبي وجهت عند بافلي قبل بما به أنار ما فلي للمنتقى وجهت في قبل بيسا ما قد كفاني عدوان بسا شقى على الشيطان عند قلوى كوني قديم من كفاني بلوى يسوق سرمدا لخير الله درا ولا إله إلا الله طواف كل من علي أنكرا عند الإله والنبي لن يسكرا إلى سواي كل من لم يعوني ولسوى الله العلي المكول نفع لخير كل من تكبر باخ أباني بمسايا الكبرى إلى سواي ولخير منتقى من لا يعبني ويلخى متقى لخير ربي ولخير منتجب يرسوخ من ساعد في وعتجب ردت أعداء إلهي والنبي ولا يسال مخنب بمسنب بهاديا خدا وبيه ربها ولسواي كل كلب نبع يندم في دارين من هداين بعدل باخ فضل هداين من خير بشر ومن الشيطان أعشني من جاد بالأوتين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ديسان ما شاء الله سيدي عبد الخادر خسيدك أمنا صلى الله نجانين بيت ما شاء الله كون نيغ لاي نيانا رك سونو بوروم دافا لا جام خامنا بوغن غني خوس تي بير صاح او كاري دا نيو سا بيغ nga yeketti ñu lenn ñom ñuy aw ndax dana ci am solo kon bu ko defé rek dañuy jox seigne cheikh fay kara ñu commencé liguey bi seigne cheikh fay tay bu la doon la tay xidma ci yoonu mouride manam mu nek mo bu xawa gat waye mu lembo ay njariñ yo xamanteni buñ ci doon waxtani fi ba suba du jeex muy xidma ay jerejeuf serigne khadim laaj nga baat bu gatt lol ci aw waxine
ambu mahna bu yaatu lol ndax bat la bo xam ci xetma day bat bu gatt batu xetma nak boko don laaj nit ñi li ci ëpp lañu wax naan liggéey rek liggéey nak ñaar la liggéeyal nit mu fay la ci sansé ak liggéey bo xam ci dang koy liggéeyal sa borom mu xaaré ëlëk waye nak ki tax ñuy wax batu xetma mom buñ ko waxé deug deug xel yépp day jëm ci Cheikhna Cheikh Khadim muy Serigne Touba misal tay batu mourid moy ku namma ku jëm ci Yalla ku ne rek am mourid nga waye nak buñ bindon benn lettre diko wërele aduna bëpp ba mu daj buñ né yobul len ko ci mourid ya kenn benn fenn rek la jëm ci muy Touba waye téwul ku juk rek am namel ci suñu borom yow am mourid nga waye nak lettre bi mom bu jugon bañ bind ko fenn rek la jëm muy Touba te suñu muntaha koy reçoir kon nak batu xidma day bat bu gatt lol te am mu ndariñ xidma nak ñun buñ ko doon jël référence dañ koy tektalo ci digënté Serigne Touba ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndax limu am ci digëm ak Rasulullah dara muy ko luddul liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndax nak serigne bi li gëna doy war te yéme lol ci digëm ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nim ko doon liggéeyalé tebul teb rek liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi mu juggé dafa nat jëm ci suñu borom subhanahu wa ta'ala waye bi mu éggé ci suñu borom da ko xamal nako fi nga yegg ci kenn du fi jaar te jaarut ci buntu bi ta moy rasulullah sallallahu alaihi wasallam moy lan dallal ya allah ala muhammadin wa hadani muhammadun li samali kon egg na ci yalla egg go xam ci amul genn natable bim egge nak suñu borom moko tektal ngir mu delu wat ci rasulullah sallallahu alaihi wasallam waye fofu yit amna lanen lu ci tawfiixe serigne touba xeyut xey gaddu ay bagasam ak ak tioxelam ne moy liggeel yonnati bi sallallahu alaihi wasallam yonenti bi mokoy xol ci bir tanne fi suñu borom yi diko xol diko xol diko xol ba setantal nako dan ne yow mi la bëgg nga nek sama ruy geegat suñu tuba ñu nako bindal mu ne rama rasulillah min ilahi kauni khadimu wa abdillah lolu amul fenn ci kawso ko xam si yonenti bi la tanal bopam ñi fi nek ñepp nak mom dañoo xol ne amon nañ ay jafé jafé duma tuddu kenn nak waye ñi fi nekkon don tag yonenti sallam ñi dañoo feebaron ba jaxla ci seen bop dan ne nañ tag yonentou sallam bañ ko tagge ci lañ juk ci lañ juk amna ko xam ci ko siwu la duñ ko wax ngir di nga wala nangam xeyul xey tag yonent bi wax ak mbaxam waye dafa don tag yonent bi diko ngagn diko wax lu bon ba yonent sallam wax julit ñepp ne len diw daretam dagan na ko ray ku ne ab yefar nga ray koka dem ba xamne xel ne nekatut secret mu dem ba kalawun kalawu gu jek dik tim yonent sallam diko tag tag yo xam ci ku ko tagon koko meuna tag rek day jël aduna ak li ci biram jox la bim ko tagge ba yunus sallam xolam sedd lol mu laaj ko nako waw diw mala waxon nangam xana su la waxon li tay nga jegal yunus sallam dal nako waw bu ko waxon ñu jegal ko mu nako man la te koko moy kaaf bu dama ko don bañe kuddu ay fa mu jott duggu leg nak serigne bi nak mom dimension bim nekkon ak fim don liggeey mi nak mo jafé ndax serigne bi ci jamono ju xat ndax tay ku melna serigne mamour ant sali bim fi nekké dafa nekkon ci ginnawam diko tarbiya lool it du jar ñu ci jar ndax gudday waxtu bi waye digënt bi nga xamné man nañ né ci la défé baatu xetmo bo muñu tuddu défal ko yëneenti bi sallallahu alayhi wasallam bu aduna sepp tek ci seen bëtt bokku na ci kérak bi serigne mamour ant sali nelawé nga xamné bi serigne mamour ant sali nelawé bis boba ñepp dañoo taxaw né serigne touba dañoo bëgg nga and ak ñun dem ba ci lak jor nga dem jaale ko sa bay waye teewul nak dañ lay jël sample ci watu lak jor mu fété la fam fété won sa wajur bañ waxé lolu Serigne Touba boba fan wéri atam duggagut wala da cey dooro duggu ndax boba amagul ñen fukkat bi nga xamé wax nañ lolu serigne bi daali taxaw na len jaale gi ne man na ñu dem jaale ju ko mom lu rafet la waye nak amma nak di xeqi samay jéego di dem ci banen bur burul yalla mom koko mom demane ci la defone ñaari xeshadam yi siw yoyu muy khalo safion ak khalo li yarkan di ci leral lim ci don leral bi nga xamene nak mbir mi dikkal nako muy xidma tebul teb rek def bi seigne mamour ant sali nelawé dafa nekkat ci daara ji di jangalé bim jangalé mom la cheikh mamour limu job daga na wax ci irwa onadim dafa ne serigne bi jangalé na at ak genn wal bim jangalé at ak genn wal bisub aljuma ci yor yor ci lako yonnati bi sallallahu alaihi wasallam feñu ca mbacke kadior feñu ko beut ak beut
wax ak mom serigne bi nako nak bis naka tay dañu bëgg nga soppi ni nga daan yaré ta moy jangalem kessé mi waye nak dañu bëgg bis naka tay nga soppi doxine wo ci la serigne bi nak wo won télé bi nek ci bir kër gi ñëpp ba ñëpp ñëw mu wax ak ñom wax jo xam ci musu ko wax ak télé bi na len képp ko xam ci jangum kessé mi ñu xamone mo la fi indi bis naka tay man nga dem fanen nga jangi jafa wala nga delu wat ci say mbokk waye kep ko xamni liñu bëgg nga bëgg liñu nam nga bëgg te moy egg ci suñu borom ñewal ñu and sëriñ bi bu waxé lool nak cheikh mom lim job dag neena sëriñ bi da ko wax paré da di tabbi wat ci bir neegam bayyi ciowli nak ci bir ëtt bi ñi naan dañuy dem ñi na duñ dem waye bobu yit am nañu xam nañ ne li leen sëriñ bi wax donte ñom ñingi fop seen bagage wara genn kër gi waye xam nañ ni yoon wi leen sëriñ bi wo yoon wu yaakaaru la te yoon wu degg la te li mu wax kat yunus sallam moko wax waye ñom it ay doomi soxna lañ te xamuñu lu dul jang ak jangale ñu ne ñom nañ laxa dem ñu neew nak ño dess nga xam ne ñi doon dem it dañoo wax seen xarit nañ nañ leen dem ñi tok wax ne nañ tok bobu bokku na ci juroom ñi ñeuk jébalu sëriñ adama geey Serigne Massambo Diop Sam Serigne Daro Hassan Ndiaye Serigne Dame Abdourahmane Lo ñi dal bokk nañ ci ñi ñëk jébalu ci saatu bi loolu amé bi loolu amé nak serigne bi xamné nak kon légui mbirum xitma nak ci la wara jëm ak télé bi té moy liggéey bo xam ci soxlawul aduna képp képp waye alakhirah moko taxajuk liggéey bo xam ci du da ngay sentu fay gi ñu fay la ko légui légui wala nga ko sentu aduna ndax mom lim doon liggéey lepp ak digam ak rasulullah sallallahu alaihi wasallam amul lenn lo xam ci aduna taxone mu koy liggéey ndax wax nako neena liggéey gi ma koy liggéeyal ak way yi ma koy way dara waruko moy daani li ikhdami nabi ubsati daani ila mathi nabi ubsati liggéey gi ak tag gi ma koy tag dara waruko lu bëgg bëgg yonnati bi sallallahu alaihi wasallam mom dafa amone ciofel ci yonnati bi sallallahu alaihi wasallam lolou serigne abdullah hab leral nako waxo te lepp lo xam ci mag ñi andon ak momit leral nañ ci lu bari bari kon serigne khadim baatu bobu dal buñ ci bëggona teunk ci lu gatt dañuy wax ne baat la bo xam ci gatt na waye ku liggeeyulul ku liggeeyut do ko duñ la ko waxal te ye serigne bi kenn amul natable diggam ak rasulullah sallallahu alaihi wasallam ne liggeey na ci liggeey bo xam ci ëpp na mëne su ko waxtaan dal ci benn émission bo xam ci dañ ci fassiyene waxtaan kon danañ ci taxaw ne gun nonu di la xaraba ci kanam inshallah waaw ndaysan seigne cheikh mo am solo lol waye nak damay ñëwaat ci baatu xinma ci ñun ndong yi ak ñi dog di ñëw laxasaayu ne ay murid lañ ta xamun baatu xinma lan moko undu ndax sama classe gi dañu japp ne baatu xinma moy ñëw balé wala ñëw ségg café wala nak mo sangam rek moy xinma ban comportement nga wara mëna yor ba wara laxasu ne man am murid la ndax yaakar na cheikhul khadim ñu bay ku bay won xel ndaw ñi la ndax tasawur sikhar tasawur suban ndax bo ñu ba ci tasawur sikhar lim ñek wax ci pass bi ñek bi ya ayyuha sibyanu heye ndaw ñi kon mo ngi don bay xel nga dama ba ci bir mu na fa kullu man badara waqta sikhari ila al-idahu istara waqta al-kibari manam ku profito wu sa ndaw ba dem mak nga manam fa kullu man badara kep ko xamne waqta sikhari ci waqtu ndawum ila al-idahu jëm ci ñu istara dana nopal waqta al-kibari ci waqtu magam mu na manam man ta dara ku dabadal alazi nga xamne khat fata fatan ngoko min la xaa ci ay tiaxan wa hamra nga dundal al-awqata ci waqtu ya bi tawbati nu son ci tubu sel li serigne touba di jangal fofu manam comme manam bo nekké ci tout tank ngay moy yalla yalla ma yalla jégal manam ci niñ ko waxé bul nagu ne manam buma dée rek ci lila jëm lo nek mak serigne touba ne man nga dab dabatal tiaxan ya nga don def légui bo ñu don indil baatu khinma ci comportement bi ko mourid bi wara yor ba wara mëna liggéeyal serignam wala ci yoon bi nan lay comporté wo ay jërëjëf serigne khadim xam nga serigne bi bimu défé tasawur sikhar tasawur suban la ci tek tasawur suban nak dafa melni serigne bi dafa tim mbolo mi gëdd leen ya ayyu subyan in qiftum ajal faqaddimu tahaluman ala amal kon da wax ne yeen wax mbane yi bu ngeen ragale gatch ak aduna ak gatch ak alakhirah na ngeen dem jital xamlu dora jam seen borom kon li talibi war ko ka def ndax seen bi nim dal li talibiya wessu ci baax xetma ku ñew wara dal alquran da lay dem jangale alquran ki nga xamne dafa ñew nak wessu fu muy jangé alquran serigne bi daf lay jangal ci ay tombe lolo taxon serigne bi da am tombe su masana julli ba pare dajale mbolo mi di tombe ak ñom di len wax lolu nga xamne ñi wess won bind alli wo di tege ci seen poj la waye nak dara wessu ci moy télé bi du tagne
khidma du ciagne da nga nane dama bok ci daire bi wala dama nangam serigne bi mom nim dan liggey ak diko yare bok na ci kenn muy cheikh mohamoudou bassir cheikh mohamoudou bassir waji seigne moutakha bis dafa massa am thiol ko go xamni maroc la jugge bim jugge maroc mu ñew sol ko muy ñaari thiol bim exé ci serigne bi dafa duggat ci bir ay seigne cheikhoune bassir wax ni ko yewu la won te ko xam serigne bi la bim xolé serigne bi xamni li serigne bi musko def musta wut ci serigne bi fat mu dadi xol ne kon comportement bi mu yor muy melokan wi mu yor mo jaaxal serigne bi ci la cheikh mohamoudou bassir summe tol gim solon la tegon ci kaw tek ko ci souf di weur kess gi serigne bi nek te moy xidma kon di weur kess gi serigne bi nek di for mbalit mi di ko tek ci kaw yere bi di ko tek di dajale ba pare jël yere bu rafet baba jël mbalit mepp dam touré ko bi serigne touba dal di genn dal hakasa li la japon ci sama wuñu dal di japp ne dar mënu leena feuk te moy li nga li cheikh mohamoudou bassir def te moy xidma jo xam ci bimu deme ba xamne amna cioppe gu am ci digeub ak serigne bi dafa dem summi yere bim solon tonni mbalit mi nek ci bir keur serigne bi def ko ci yere bobu dem touré kon lool bok na ci lenn ci xidma waye nak ciagne nit ki mom da ngay am sa al wala si yor sa melokan wax ci kenn du moy mouride gi xew legi mouride beus wala mouride wax ci yoral da ngay fexé ba di wote lo xam ci yow serigne bi nekkono ci fexé ba xol ni serigne bi don yare talibé yi ta moy niko cheikh mohamoudou lamine diop da gana waxé néna serigne bi fim dan def talibi moy bu talibi masana gi serigne bi bo ñi melne aw maru yok ak mandal ndax bobu serigne bi eggon na ci talibi bu talibi masana genn ci mbacke bol bobu dañ leen dan bu ndoxatal di leen xatal wax nañ ne buñ dan yalwaan sax dewu leen sarax ndax ku and ak serigne mom dafa xaton ci mbacke bobu it amna lako waralon te moy doomi soxna ya fa nekkon te don ay mbok ño dan xatal talibi yi di leen genn ci sen bir fofu it serigne bi da lan len wo di len tek ci aw yoon di len wax ne na len leer ne sahaba yi ñoy seen bay ci diine la sahaba yi da yeen ci diine yeen kenn da jogu ko ci te bo len ma defee ne sahaba yi defoon yoonte bi sallam ma defal len ne yoonte bi defal sahaba yi di len orienter ci yoon wo xam ci liggey lay doon ak jaamu yalla ndax ku melne cheikh ibrahim fall bi mi dik ci serigne bi lu wara xam xam nako waye teewul bi mu dikke serigne bi da ko sakalaw yoon wo xam ci muy baat bi ñu doon liggey wax legi cheikh ibrahim ak njabotam walé nako te bu fi ñu tollu baatu xidma ku mu reer duggal ci njabotu cheikh ibrahim ñu jangal lako amul lenn lo xam ci yor nañ ko te diko xaaré serigne bi ëlëk mom lepp luñu yor rek japp nañ ni lepp ci serigne bi lay tambalé ci serigne bi lay yam amuñu ak bëgg amuñu ak tan ci seen biir kon baat la bo xam ci mourid yi andon ak serigne touba te am pass pass te deugal ñom ñoñu ñoñu jangal baatu xidma mom du luñuy wëri diko xolé fanen dañ koy jang ci njabot serigne touba gi nga xamne ño andon ak mom guddi ak beccëk ben nga jël borom daru cheikh ibrahim fall du man njabotam gi waye xol ñom cheikh mohamoudou lamine diop al mashari nga xol ñoo ñi xamna ñoo andok serigne bi takkon ko dan kon ñoo ñi buñuy xol baatu xidma ci ñoo ñu lañ ko wara mëna jëlé waye wara su sax top lak bi rek boko topé nak nan xidma moy liggey wala nangam ton nima ko waxé légui liggey da fay ñaari façon yo xam ci man nañu wote ak fayil liggey bi malay liggel ak bi may liggey sama borom ak li nga xamne ëlëk moko taxaju yoy yep dafa am ay wote kon jëmmé xidma dal baat la bo xam ci seigne khadim gattna waye lima la waxon legui ni ku liggeeyut amul ben pass pass ci digam ak boromam loolu mom du meuna wacc ci kaw mok waaw ndaysan seigne cheikh fay mu am solo lol ci fi nga danelé waye damay joxat seigne abdou khadir mu indi lan ñu lenn ci khasside yi ba pare inshallah rabbi ñu ñëwaat bu soob yalla bismillah seigne abdou khadir asolo kaunitil khasida khariatan liadatin mufida asolo kaunitil khasida khariatan liadatin mufida أصله كون تيل خشيدا خارعة لعادة مفيدا يا حي يا قيوم صل بسلام على الشجاع بأحسن كلام
ala la sidja bi asani kalam salli wa sallim wa taqabbal sal kalam munna ala al khairi shilurofi بما يفوق سن من معروف لناش من عروف خلد ربا يا من كواه سنرور ونبا ولي يا رحمن يا رحيم يا حي ويا قيوم يا مكرم يا نجاك عبدك الخديم سلام مسلما على مساجد الخلا سرين بامب ملماس سرين بامب ملماس كن وركوراس كم أمورفاس أكافي بامبا كرغلو شيخ بامبا تينيو فابيان أمباو ويتليكو يالا بادما يومبا ngir bagaram mu jamane yonen ba tuba liman balakha modi anba yan ban yonon khutba ya aglab dalia tetlu nun ko serign tuba ko fa braw gaña dengeñ di way tutul balaya suratil hawaini lam ci laya serign ci na khis lañu bambay kamil mbeur yep suq lañu bambay ka bal manzak fi salika fanu jaribi umun jaribi ba ani taqarubi Cheikh Modul Khadim Cheikh Modul Khadim dam jayam tana yalla te dotul xati rijal ya sherenon ko masla saji lola taxone Cheikh Bambana ya khawmi sababu khaybati aramurewmi sababu khaybati annalaha arada anan alamin jaha wa nakuna khadiman fi dawmi wa nakuna khadiman fi dawmi chamoma adla bamba senci bari bisni khaliqil baray al bari fekona talibe gorjawela murambu gorbo gorgo yalla yela bamame juromi wer fa bari du duggu khalwatu di ñaan lil bari shaytan ru khol ko borom dar bamame juromi wer fa bari di duggu khalwatu di ñaan lil bari shaytan ru khol ko borom dar xamna dañi taxolu fofu ba ci kanam ndax melene serigne cheikh fi mu tollone amna solo lol te dana tax mourid yi gëna xam serigne bu wër ak leralu rawatina baat bobu ngeen duggé moy xidma nga xamne da amb lepp yoon yi moy xidma kon buñ ci yeggé danaka du bëgg yékkati sax tam sunu kaddu dañi bëgg rek muy bir rek baxna waaw neesane serigne abdou khadir amna solo lol waye nak danaka dari jotay yi melni mom manam jankuti khasside yi xorom lañ ci buñ ci ñew rek day feñ kon baxna ba taxna bu serigne cheikh dawale ba ci kanam nga ñew felu ko day tax mu gëna ala dawme waye nak dañu gëna yaatal yow mom xamna dina la jël spécial ñun ak yow ndax li nga fi yëkëti ni rek danaka man nak émission kon bu ko défé rek dañuy dugg ci deuxième partie bi inshallah rabbi buñu paraté nga ñew ci mam cheikh ibrahima fall ak jëf jël ak serigne muntaha al bashir ak université bi ndax bimu toge rek acte bobu la ñëk def muy université bi lan la namu ci université ak lan la namu ci jeunesse bi xamna deuxième partie buñ ci duggé nga gën ñoo yaatal lolu dañ am solo inshallah rabbi kon ba tay rek ñu ngi ci émission waxtane Serigne Touba ñu and ci ak télévision TGR groupe de référence lepp luñ fi wax rek ñu bëgg mu doon ndariñ ci ñukoy sétane
motax durant safar gi yep ci ni lañ bëgg dundé ak mbokk talibé yep ak fu talibé mëna nek rek di mëna baye xel émission bi ndax dañuy bëgg rek bép wax juñ fi wax rek mu jëriñ lu lañ fi bëgg waye buñuy fatiné timit ay doomu adam rek ñoy wax lepp lu manki nañ xamné jëmmé doomu adama tok mais lu mar rek nañ ko santé Allahu Rabbi kon bu ko défé damay ñëwaati señ Cheikh Fay ak ci Mame Cheikh Ibrahim Fall def jël Mame Cheikh ba mi ñëw amna ñu fekkon ci Cheikhul Khadim mais yakarna dem na ba ben moment Mame Cheikh ra ngay dégg lan mo waral lolu Mame Cheikh def jël waaw ay jërëjëf señ Khadim da nga tuddu nak mbeur tuddu ko xam si monone Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mo ci top Cheikhul Khadim Cheikh Ibrahim Fall Cheikh Ibra ñeekul ci Serigne Touba waye mujju ci Serigne Touba bi bi dik nit amna ñu fi fekk ño xam si duñu ay yafos ño xam si dañoo bayyi seen lepp datumal Serigne Touba waye Cheikh Ibra bi mi dik dafa nekkon ko xam si dafa fess del ndax bi mi dik ci Serigne Touba dafa daan def bu teddé ba guddii day jog nafila bu nafila bu ko suñu borom rimalé ruuy goor yalla yépp ak ruwam day gëna faaw xam mbolim ruuy goor yalla yépp chebra daal di xol mbolim ñi nekk ci paquet suuf mo xamni ruuy yi teer yépp kenn du wacce lam ci kaw suuf kon gisul ñi ci la juk nak di tann lu jafé ci kaw suuf ko xamni da fay tann kuko éggal ci yalla koku chebra rek lañ ko mësa dégg to do amaat ci kaw suuf bi mi wër wër bi def na ab dir jaar na ci serigne su bari bari amna ci ño xam si bala ño mëna wax kenn dara dañu tujj ab téré xol xala ak xila doora mëna tontu chebra chebra yi daali xamne ki mi wër bu ko laaje masala du delu ci ay téré nan xala xila ci la chebra nak nuko fa ñukku bayyi fa di wër serigne bi ba nim gisé serigne adama gey kon mom xamne limi wër ndax bimu gisé serigne adama gey ciofel gi mu am ci serigne touba ak wër gi mi wër serigne touba ak xam gi mu xam yalla ba xam ne ki jugé ci serigne bi xam na tiafka gi mi xéñ mu daat koy xéñ ci ba xam ki ne kami sét budul jëm ji tok sori wu mu and ak serigne adama gey ba egg ci ko baxé amna nak wax yu bari yu xew ci dig digal bobu waye lu meuna am moy kérok bimu exé ci serigne touba daf na groupe suk amna ñu wax ne fekk na fa fan wer ak juroom ñent mo ñew ñen fukkel leen lolu amna ci netali kat yu ko wax waye lu ci meuna am dal bimu ñew ci serigne touba bimu yexé dafa suk ñaari beuti wom bimu sukké ñaari beuti wom yox ko baax ke loxo da di nuyo ak mom safonté ak mom bimu nuyo té ak mom safonté ak mom waxanté ak mom lam waxanté ak mom lolu ma ngi ci minadul baaxil khadim bu cheikh mamadou bassir moy netali li ñuy bëgg wax ndax cheikh mamadou bassir dako laaj Cheikh laaj sama bay Cheikh lay ran wax mom dat koy laaj Cheikh bi ngay sukku di jebbalu ana lo jaayante won ko baxé bokk na ci lam jaayante won nak dafa ñew ne serigne bi man de damay sakko ko ma yeggal ci yalla wax na serigne bi daldi tok ab dir munako nak dama top tankub yalla bu mu dugg fi bu fi nekkul nga wan mako ma genn kon mom xamna kimi weur motax bayit bi ma tambale won legi tamoy dallani allah ala muhammadin wa hadani muhammadu li samadi tamoy serign bi suñ borom moko tektal yunus sallam lay firi bayit wa moy Cheikh Fall mas nay xibar ak gebalom bay waxna yalla miko mom mo ne ko cheikh bambala mom rasé ko jox ko tebe kon legi moy dalani allah ala muhammadin wa khadini muhammadu sallam señ bi da ko def ci baytin ki ñew firi ko ci sayir mo cheikh ibrahim fall bimu sukké nak jebbulu waxanté ak serigne touba lami waxanté ak mom ne ko ki may sédde suma ko gissoon beut ak beut sama pass pass ak li ba taxajuk motax nit day xam liko taxajuk lima taxajuk moy buma gissoon bammelam fi man na ko liggé ba laq ngeureumam motax Cheikh Ibra Fall mom moy bammel bi nga xamne day jox Serigne Touba adiyé ba genn aduna di jox Serigne Touba adiyé mbolem lu yenné ci barab Cheikh Ibra ki fi togal Serigne Touba la jëm te deureum du ci wécc bi nga xamé né waxtaan nak serigne bi daldi tok ab dir dad nako yenente bi sallallahu alayhi wasallam suma ci amono ludul né jawu jima tim moko dan tim so si may dox ci la dan dox sama pass pass
ci digam ak mom dina ko liggeel ba lak ngeureumam cheikh dana kon nak yow lay set munako nak kon legi nga xamne fi ci aduna amul len lo xam ci war nga ko fe yaakar cionkoru kawar bu yaakar mu topli ci kaw sof lol nak mo jaaxalon cheikh mamadou bachir mu dan ko kon nak sa bay cheikh mbolo mi ak rir mu beuri mi la top li lepp lu ko waral munako kerek bima sukke ci sa kanam wajur bama fasante ak mom ba juk la takkon ci samay wom ci sof bamu joge moy li ngeen di gis rek a dom tolu euleug la nessen kon cheikh mbiram li ñuy gis ni fi aka wax di yemu li du mbirum cheikh rafal ëlëk ci kanamu suñu borom fañu fayé fofu la mu xam la ay fal waju la gantu xamne yalla bur la ëlëk le mbiri leer nu xam la fal waju la gantu xamne yalla bur la cheikh rafal cheikh ibrahim ak le mbiri leer nu xam lay fal waju le gantu xamne yalla bur la cheikh ibra fal anya da fay lek lu bax ne sawara di leke mat man sopuna cheikh ibra fal cheikh ibra fal yow mi fanane mulki mbati malako fajar ñu sunu aajo fal yaay boromi mbot cheikh ibra fal wa wa yow mi legge al cheikh bamba te soxo sikar fi layli wanari tolya ak sekeur cheikh bamba nenam yolam ba yalla na ci yalla bolé te fa suñu ajoy mom dole adi cheikh ibra ndesan ma sha Allah amna solo kon fañ tegon sa baram rek manam nga doli ko fa ndax yakana ñepp ñu ngi baye xel fi nga toll ci mam cheikh ibrahim fall buñ démé ba nga jall ci loola ñu ñëw ci xalé yi légui ci wasila ndax wasila lu am solo la mëno jogna da nga dem ci yalla ta do am wëru way mëno jogna da nga dem ci kent do am wasila ta sama classe gi ñu bari dañ ci tayal manam di wuti wasila xamna da ngay continuer fa nga nekkon ci mam cheikh ba paré ñu dog di jall fa ci dess inshallah rabbi way jërëjëf sëñ khadim émission bi sëñ jilé mëna nako yéggalé ndax lim tambalé won ci chèvre ma sha Allah yalna yalla wëral baat bi ta bayila ak sa sago ba fepp fuñu dégg ab jang kat yi ñu dégg la fa suñu xarit la suñu soppé la lim wax légui ñun ñoo waral ñew tok di dégglu ndax jang mi rek ma sha Allah rek mat non na émission wayé cheikh ibrahima man nañ né burun tak mom ku bax ki day ñew ba dem te kenn du jariñ ci mom ndax serigne touba dafa nek jariñ lu ënt ak lor te jariñ lu ënt ak lor rek du nek kay leen jariñ ñomal ni te bu leen ma jariño né way cheikh mo dik nak fexé bax mel yor ji koy sayyidna omar sayyidna omar bi mi dik ci diine islam ñu bari japp nañu ne day tassare diine ji ndax bobu da fekk gaay bu ñuy jox yunus sallallahu alayhi wasallam dañ koy jox japp tok mel def yunus sallallahu alayhi wasallam comme classe cheikh ray bi mi dikke dafa fekk gaay yi daan bokk ak ku bax ke lolu sax man ne sa ci indi mel na mak mo xam ci daan na bokk ku bax ke ben lalu tudd way ci magni la koka la ko dindi ci lola moy gis na mok ku bax ki ndax mo fete won mak ku bax ki moko fete won ak mak toti waye da dan def buñ teddé ba fajar comme bu lal bi sasse ni ci ki bi bu ku bax ki teddé moy sasse ci mir bi koka sasse ci buntu bi waye bu fajar joté señ bi wara juk wara dem jappu ji julli ji lal bi day tournel bopam allah akbar ba señ bi wacci lal bi delu wat ngir señ bi wor mam ak kilifteef gim ko jox bëgg koy jéggi cheikh nak bimu dikké nak loolu la fi ñëk jëlé ndax booba kilifi daan nañ bokk sëñ bi di lek lén na nap cheikh nak bamu dikké loolu lepp doko fa jëlé do nuyu sëñ bi ak mbaxana boko défé la lay dal bo dikké nuyu ak joxé addé cheikh rak fi indi fi na baye fall yi do gis mukk ñuy nuyu kilifa te téguñu dara ci loxam motax fo gis ab baye fall ay juroom lay nekk seen poste ndax lan bëggu ñu nuyo benn kilifa bo xam ci dañ koy nuyo la xékkas lolu kon nak am jangat la ci ñun ba képp ko xam ci gis nga kilifa waré su ko jox la xam kessa rat ci wat bu doon da ngay tek dara ci mom nga def ko ngir war malé ko cheikh rafal fi ne yoonu mourid bari na ci lu bari lu nit ñi wax ñaka xam la ndax ñi ci wax ñu bari liñ ci wax dafa fekk ni ñikoy def defuñu ko ludul ngir war mal seenu serign xam nga misal nit fatuna amna baat yu gëna yo xam manes nako wax waye dafa ñak tegg nit nelawna
nit noppaluna worma yi la yoonu murid rawe ko wanen yoonu dul mom cheikh rafal nak bim dikke da fay gis nak li nga xamne mom la tele wi manke ci diggam ak serigne bi te serigne mën ta wax na jappé len man yi defé len ni cheikh rafal fexé ba lol mu saf ko ci digate ki talibé yi fexé bo boba yit mag ñi mas nañu tok di waxtani serigne touba waye mom day ñew di dem ak dik rek di dem ak dik di dem ak dik gaay daan ne di waxtaan seigne touba mën len tey ñu daan ne mom de heure so ñu waxe seigne mom tey rek lay wax bu mujj gi mbolo mo doon waxtaan seigne touba ñoom ñep dañu mujj di and tey daan ne ki mom la ken naxamul tey kep ci top seigne touba kon moy ku mel non motax ñun ñi nga xam dañu wara juk nak wara wuti ay seigne touba dañu ko jangal li anna man hadd ma shaykhan murshida fa sayquhu shaytanu khashashda seigne touba neena kep ko xam sey ñak nga wachela wala tek ci yoon pour war la yegal ci yalla te amoko nana leer na setan ni sa teuri motax sebre bim dikke nak dafa xamne kon li yobbu nit ci yalla moy am serigne bu mat serigne kon nak nit day am ob weru way mom la wala fi wax nan ko amul kilifa jonne don sa kilifa takit ko amul weru way day yomb ba ma mo sebre dafa ñew nak xam kimu weru moy kan motax sebre def serigne touba nuko kenn defut motax seigne touba defal ko lum defulul kenn ndax nak sebre ñeeku fi nima ko waxe mujj fi waye kenn du tudd seigne touba ba eggal tudd seigne rafal kon koku ma cheikh rafal seigne khadim ah ndaysan ma sha Allah seigne cheikh manam ci khidma ñew nga ci jëf jël kon dañuy ñew nak ci ki nga xamne mo fi nekkal cheikhul khadim cheikh mundakhal basir nga gis bim toge rek acte bim ñek def moy manam tabax fi université bo 37 milliards ngir lan jeunesse bi ñu dem jang ci mom ci lepp togayam bi yep ci khasside yi ñu dem jang wat té lool yaakar na né képp ku nekk jeune té dëkk Touba wala dëkk Touba tay mourid sax war nga mëna loolu señ Moundou Khadi wax ñu jëfiko tay bo doon indi ak léral tay ci université bi ak manam ci xalé fu amna foy toll nga wara mëna dem sakku ci xam xam mais sama classe gi légui dañuy jang wacc tout rek manam tok fay di firi ay ñaari ki légui rek ñom japp na ñom ag nañ fan lañu wara ag manam dañu japp ne manam jang mom day wess wala du wess jang ndax dana wess wala du wess ci ñun ñëpp nak ndax yaaka na jang xam xam ñëpp la war waaw ñëpp la war légui ñu lay bay nga indil ñu ay leral bu baaxa baax ci université bi ak ci jeunesse bi nga denk le ndax yaaka na ñëpp ngi ñu ngi baye xel télévision TGR instant bi nga soñal leen baaxa baax ci taxaway bi cheikh muntaha taxaw bismillah a jerejeuf seigne khadim di ndokeli télévision bi TGR ñu ngi leen di ndokkel ñom it ma sha Allah di def liggey bu am solo bo xam si ñepp mënes na ci def ndax wër wi day wëru mourid yi kon buñ diké télévision yu melni nek ci dëkk bi di ay ndaw di def lu melni duñ def lu dul ndokkel leen duñ def lu dul gëreem leen ñaan ni suñu borom yok ko xéewal yi ak matériel yi bam yegg ci mbolem fi télévision yëpp yegg cheikh mamadou muntaha nak mom aw turam dafa firi bopam ay jëfëm feñal ko dafa melne jantum jollor nak ko bëgg gi sax ko bëgg de gis faaw nga gis ko cheikh mamadou muntaha du ciegi ni dafa dem ba nek seigne touba doga wone lu mu don cheikh mamadou muntaha discours yi nga xamne don nako def ci jamono cheikh mamadou fadal mali la boba magal ki serigne fallu mujjé defal bopam tamuy kasra jab moko dan defal bopam dan ko defé deur salam discours boba bañ fa jang ci mujjantalu magalu cheikh mamadou fadal cheikh mamadou muntaha ko jang nekkon ko xam si dafa nekkon setu serigne touba waye dafa am ciiru doomi serigne touba ndax doomi serigne touba ñoko jël nako dan ci seen biir cheikh sohaybu diggam ak mom buñ xolé jël na njabotam jox ko diggam ak serigne saliw nak mom dafa gëna léral lepp ndax serigne saliw yalla yow ko ay yaram da tax di barkin kel ak bi cheikh mohammedou cheikh mohammedou muntala sayyid islam ne rewe serigne saliw da ko wo le cheikh mohammedou muntala ngir ko kel gi am ci mom ak doyna gi am mom ndaba na dama ko tax ko ba mo ko xaw way tan ko wara tax ni ñepp dan na ko mañ ci mo ko dugge kon bo xamna ne mo ngi mo ko jëndu tay yeb ma ne ak tokki la di gum ak doomi baay serigne ak ak yalla yalla yu ko ay dara dégg nañ ci cheikh mamadou mo taxaw ci tax mu ñu gis benn nit bu ma sa japp ne yow yaay jitu sa do baay yow ya ko jitu baka mo ko ñu mo tax dem ci ñu am ak yi dafa bet ci serigne mo taxaw ci sey dafa bet ci sey nak mom yi mu fogal mom japp ne ci ñu am ak yi mo di dess mo mu jitu waye nak
non la wara mana tan ndax kan moy wajib ci am am na ci diggam nak bim fi toge nak nek ci yak ci am nek ci wax xati da fay jëf jëf jo xam ci ñepp ko ci seen bëkk ndax bim diggé rek li ñu jëk def moy dafa fekk comité bi nga xam ci yak sa sañ ci mo par yoon nako tam am relation ak kër khalifa kër tarixa tarixa yi ci moy tuwa won jaasam kawlak fepp fu keur keur dina nek mu yok relation bobu fexe ba comité ba ram dox lolu dalen laaj ne ko cheikh mom cheikh sidi mohtar lan la fi dan joxe bune masala bune fu moy nañ len ko fal ya xamne keur bune non la ci yoké kon nak bune cheikh bu dud nak sumbu serigne touba bes ci duñ exceptable ci université nañu xol li nga xamne yu bari di ko umpele tamoy masala ci na masala ci na lolu buñu delo ci histoire quoi bi ñoko defon bind lu leer mu nekk ci archive ñu joxon ko serigne touba ci ak dundam ci nekk du may masala ci na ci touba bi ñoo bis biñu defon mu ëppoon tayo du may touba waaw kon ba tay rek ñu ngi seen émission waxtane cheikhul khadim ñu nekk ci thème khidma xamna dañuy baye wat serigne cheikh mu agali ñu ci cheikh muntaha mi mu tollon ñu baye ko mu agali yakarna mu ngi tollon ci université bi ak mazalikul jinan kon bu ko defé rek inshallah rabbi ñu dog di jallat ci yenen inshallah ay jerejeuf serigne khadim ma sha Allah ni ngi ko waxé ci suñu jambar ji moy cheikh mamadou muntaha yalla yalla guddal fanam lol wéral ay ciiram serigne muntaha dir bi mu fi nekké serigne touba gis nañ jëf yu reuy yim fi def ndax gis nga kérak bi aduna sepp jaaxlé ci fièvre coronavirus ñepp fiir lam ñëk def moy dalal ci xélam état bi nga xamné mo warona jitu ci dalal xélam population bi waye ñom ñëkëtit ñom la ñëk dalal seenum xel ndax ñom mom lu man di am it japp nañ né lé koy safara mu jitu ak ñom ci loola def ci lo xam ci Senegal kep doli nañ ci naw Cheikh Mamadou Muntaha doli nañ ko ci wek muy ndam ak sag bu reyna ci yoonu mourid bi lol lepp jalle xena amna ciat nak ñi dañ ko laaj ndax lan moy sa ciat mbacke ndax yow ciat dama la top mu neen sama ciat moy ñak dekk Touba ñak fi nek ba fi jangal alquran te mom la fi bëggoon lool nak nekkon sumbu bo xam ci jambar ji borom fitwa borom fulla ja borom jom ja moy serigne abdullah gëm serigne touba te wooru ko yaakar deggal ko mo simbon loola waye loola du ab liggeeyam donte mo wara fondement waye tay nak cheikh mamadou muntaha yalla na motale ak jamm bo ubbe ko ak jamm kerek bim koy wax ñepp dañ lay wa li nak la mëna amé ndax loolu kenn ku ne xamne 37 milliards do ay tiaxan état liggey état la waye tay bam koy xol nak teunku ko ci université yi nek Senegal de dafa dem ba genn xol lu melne Égypte Maroc xéti université yi am ci jaamiha yi am ci mbolim réew arab yi nañu mel dem na ba diko tekkale misal ci université gëna yaatu ci aduna nañu mel ci xam xam ba kenn ñëpp dañ leena ñé mom la Touba gi bëgg mu mel ko lool yi taxul mu yam ci
dafa sak ay ndaw yo xam da leena jël fin ni ñu leen di wajal te loolu bari mari ñu xamuñu jël na ci doomi cheikh yi ak keur serigne touba gi ak njabot go xam ci ay gono yu ndaw lañ ngir lan ñu formé len cheikh muntaha lim bëgg def bi aduna tukke ta sosok legi amul kenn ko xam ni ma na am xalaat bu mel nonu lim bëgg moy ci université bi université bi dañ koy def mu nek jang kay bo xam du ci yam mbolé métier mu nit man di yor don ko ci kaw suuf koko dañu bëgg mu genn ci université bobu dañu bëgg mu am médecin yo xam si bu waxtu julli joté dañuy genné ci bir hôpital bi dem ci jakka ji jité ji bu aljumat joté ñu taxaw ci kaw minbar yi di khutba loolu la bëgg waye nekul lo xam université wax dañ lay jangal nga am sa ni rek dem sa yoon dedet da fay bëgg mu genné ay avocat yo xam si ëlëk dañuy taxaw ci tribunal bi atti waxtu julli joté ñu dem ci jumaaja taxaw julli aljuma taxaw ñu taxaw ci minbar ba wax ak askan wi koku la cheikh mohamoudou muntaha di genné ci université bi loolu ci bëgg motax yalla nako yalla may mu égal ci sagom señu khadim xamna né jëm ji mom li ci wax rek amna lañu wacc ndaysan li bax moy cheikh muntaha dal yalla na fi yag lool tam and ak ñeen amin amin waye nak deg na sa biir wax nga tuddu jambar yakarna bi mi tok ci khalifa bayam amna num fekk won dekk bi muy serigne abdullah tay boñu don wax ci serigne abdullah don tane mu ñu ñoo xam lepp waye len lo xamanteni dinañ ko ci mëna té ci ñun lan nga ñu ci wax waw moy liñ wax rek serigne khadim borom kit la borom jom la moy serigne abdullah mom dafa ñew xamal mourid yi seen bop ñew fi di jëf yef jambour de mok seigne sonay bu rek ñoo fi amu yéré kenen ku mëna don rek da nga wut sa mbum la neex tuddé ko kala neex waye tay ciol ko seigne abdullah mom kenn ku ne xam nako kon baylat bi mom mom wané na bopam tamoy tarikhu mourid esbu yi tay mom lañu mom lañ yor fo woné ko fi seigne abdullah dafa nekkon liggéey kat moy ni seigne saliou melam seigne abdullah da dan liggéey waye fim nekkon nak moy touba belal dan fa liggey difa ñoral lo xam ci ci xéetu mbay mi nga xamne mom lañu def mbayum deur niko cheikh abdul borom deur bi daan defé nonu lako cheikh la daan defé nekkon ko xam ci ku ñimi won responsabilité la ñimi won njabot lool ñimi responsabilité nak mu ngi firndel ne bimu fi nekké don khalifa seigne touba lepp lo xam ci mës na ko dikkel dakaran seed do njabot ak seigne touba ke goor ñaar jigen ben yemu ci mbollem ñi nga xamne ñoo andon ak Serigne Touba don ay cheikh da daan def wër wu nek mu sak ab dundu jox len ko yoren len ko kon koku moy Cheikh Lat bim dikke dafa xol li nga xamne gis gis la bu kawé mu nekko ci moy fexé ba armel yi mu defar ko autoroute bi mu indi ko fexé ba li fi nekkon to moy ñol am toxum ñol nan sangara mar de tel jigen ñu daan jaay seen bop lool lepp amon fi Seigne Blat taxaw kut ka kut ne sama bakkan bi do ko fek lolou joge fi ci la indi won xadja liñ wax xaj moy xam moromu xajam lepp genn rek Touba jël nak garage bi tek ko ci buntu kërëm lu dugg ma gis lu genn mu xam kon koku moy Seigne Blat fexé ba xal la yoon yépp fexé ba léral ko nek ko xam ci nak lepp du ko fek Touba ndax mo wax ci ay waxam ne nit daan na sebet fi am ñu taxaw diko ñaan de so sever bi mo nan len sa xar la koy wogge kon koko da fek fi yit ne nit bu masana dag am rat lañi tay tayal def ko ci gomba kon lool lepp dako fe fek motax mu jaayante ak Serigne Touba jaay lepp top Serigne Touba fexé ba dëkk bi mel ni mu mel tay motax tay buñ dikké ñun ñi gis dundu gi am ak dal gi am Touba do fi gis mukk li mom do ko gis Touba magatu nguyu gone go xam ci fi la juddo wo yo fi ba magat do am Touba mom kay ko fi bëgg doone ngone boko fi ba newe ki Serigne Fallah nga dem ku ko jëlé ci Allah bo fi ñëwé Serigne Fallah nga jall légui waye mom kenn do fi doonu kenn do fi juddu doon gone magge fa ma nek fi woyu magatu woyu bo xam dañu Touba gi la juddo amu fi te ginnaw Yalla bu fi mu Cheikh Lat mi tax ndessane Serigne Cheikh yow yagal te wër ndax yakarna li nga fi wax yépp xam xam la waye batay it yakarna ne njabotu Cheikhul Khadim ko ci jël rek doyna émission Serigne Salihou Mbake ci Yermane dia Yermane ji mom lepp la ko bolé won muy ba ci mala yi sax manam Yermane Serigne Salihou ag na ci ñom te yakarna ne ñun ñu ci ëpp Serigne Salihou lañu fekkante ci doomi Cheikhul Khadim ak Serigne Murtada lan nga ñi wax ci Serigne Salihou waaw Serigne Khadim Serigne Salihou Yermane kenn du ko natablé ndax dem na ba wax ne kudul suñu borom mi bind mi def yi ëpp ma yërmane ci mi def yi mi def yi
kon mala yaangi ci ci la dem ba xamne kon li ñuy tek jur gi di baye xelkom jur gi wurutu ca tegeete mu fexé ba jëlé fa jur ga indi fa ay connecteur lolé yit amon yermane ta yermane yi mo taxone nit ñi sopp ko bëgg ko ta lola kat monon ne monon na yegg fi ñepp yegg waye téwu Seigne Saliou yalla na yalla yokki yerma dem ma ngi fatlu ko ndax talata da ko jegle lon wa Christian Sohaib man Christian Sohaib la nekkon talata gi nga xamne mom lañ ko mujjé gis moy talata gi sess ci ak ki beuru tebaski ñun mom lañ ci wax beur moy fiat fetu tebaski talata gogu dañu dem kurel bu mag bi jangal ko xisida mom jangum ciosan la bëggol bëggul jangum way bi ko gaay jangale ba paré daf ñoo jox reer bo xam ci mat nañu reer mat ñum dekk ndax duma ko fatte mukk daf ñoo jox ay bool yo xam dañ ko yobbu ba daaraja reer ci ba sour xey ndekk ci motax ñun biñ neñu Seigne Saliou dem na man biñ mako waxe man personne bo ma ngi ci daara ji way gëm mako dem na wallahi al-hasim batim jall way gëm na Seigne Saliou gennat ndax boba buñ ma saana waxtaan mané ni ko tan waxe ci wax gi gone buñ wa saana waxtaan mané nañu yalla jégg bu fi Seigne Saliou jégué ñepp dañuy tecc sa gimiñ ndax mo fi defan ci doon Seigne Touba ñepp dañuy tecc sa gimiñ japp na do fi joggé waye nak Seigne Borom mom mo wax né dama bind dé doora bind dund Seigne Touba wax né way yaati baxta tan wa ma ma xara an do dik ci lolu mbettel te fuñ ko dul fogg rek lay diké motax Seigne Saliou mom yeurma ndem bim fi joggé nak ci lañ koy doora ci lañ ñi doora xam lepp fi na Seigne Saliou bo démé mbolém barab yi doomi Seigne Touba yépp fias waye demal tekkusan bo démé barab Seigne Saliou boné nga fay fekk ñu né dënd bobu di wax nañ né dafa don janglo donga yi khassida duñ gi len ap tukem ba xam bu deme du del ci waye bobu nit ñi xamuñu limi wax mu ne len ba buma deme do len ma bayyi ba duma len dem ngeen fatima ba mu deme motax waxtu wu nek amul waxtu way dugg ci barab Seigne Saliou ta do fekk kurelu khassida yi di fatam lool nak kon ci yermaneem la ak ci glabiram waye nak ak ci samp gi ko xamne mom la ko Serigne Touba samp ta bolé won ko ndaw yi ta mu waxon ci ne dina jël ndaw ñi def leen na Seigne Touba defoon mag ñi moy barkelu ci kon motax ndaw yépp bur deutmal ko motax ñun mom lañu xam te mom lañu min daan nañ ko fekk ci yoron njobanam nga di defa toga ndok mom kon yalla na yalla dool ay leeram ak makamam mo ngi jabot Seigne Touba yi ko ci wax rek man nga ne am nga lo bayyi jërëjëf ma sha Allah Seigne Cheikh xamna bu ko defé rek kon dañ lay jox kaddu gi manam nga tagutu mbokk yi lay bayyi xel ndax ñoom sax xamna ne bëggul émission bi jeex waye nak liñ nane la duuf ci nak bi xajundo wu ci tilli waye nak bu yoon jeex sul wax sul jeex amana dinañ jotta wat benen jotay ndax liñ wara waxtaan ci safar gi bari na liñ ci wara waxtaan bari na ta amna yene togaat ak yow benen jotay kon dañ lay jox nga tagguto mbokk yi sallaw rabbi ñu dog di jox Seigne Abdou Khader a jere jeuf Seigne Khadim ñongi sante mbolem ñi nekk ci plateau bi Seigne Abdou Khader Ndiaye dila sante yow dila gëreum ma sha Allah ci fasaha gi ak dal gi ak labir gi ak joyenti gi ñu joyenti ci bir waye nak di tuubal borom xam xam yep yi nga xamne ñoo ngi deglu jotaay bi ak diko top ñoo ngi leen di tuubal di leen jéggelo ci lepp lo xam ci deung na ci ñoo xamne mat ak doom adama la lu ci jup ñu sante ko suñu borom waye nak di santat bu baax TCR niñ ko waxon rek dañ leen di sante di leen ñaanal suñu borom yokku man gi ak wër gi di sante bu baax nak sama gaay yi nga xamne ñom la andal moy serigne cheikhona ak serigne ndiaye di sante mbollem ñi nga xamni dal ñoo ngi doon top jotaay bi ñoo ngi leen di sante di leen gëreum di ñaan magal gi ñu dugg ci bismillah rrahman rrahim genn ci alhamdullilah rabbil alamin waye dal nañ xamne kën do daam wax ko baax ki jël ndam di yeen binde fi kuy wut lu baax na def na ñun mouride yi baax na baraw baax na ñun mouride yi defal na ñepp moy borom binde fi am nga lu nekk yaañu mom sa waaji daane nga non yaay borom jumaaji xabar la ñeekay mbiram xalaat ko taxul nga xam ko maka wax waxaat ko kun fa yakun la bor bi yalla jebal sa waaji tay luy wara am mokay amal ku xelu day jebal mbiram serign bi di def ndigal ta bayyi moy borom bi tuddu tura moñuy defal duñu defal magal ko it moñuy mosal duñu musal doylo na yalla yalla doylo ko gaddu nga nam li jere jefe cheikh bamba waye nak kenn do soxna jartullahi momar yalla mo waral li lepp waye yalla na yalla dolle fay fofu lañu yamale kaddu yi ta xamne nak liñu wax ne li duuf ci nak wi xaju ci cindi baye serigne jili mo yagal émission li ci dess ndaysan ma sha Allah seigne cheikh manam ci talif bi nga teje ci cheikhul khadim la dafa am solo waye nak batay ñu ngi seen émission waxtane cheikhul khadim ci temu khidma waye nak duñ def émission bam jeex te duñ tuddu sun sponsor bi manam muy seigne bara ginar yaakar naa dinaa joxe numéro bi képp ko xamante ni maanaam yaa ngi safar
ndax yakana bis bi bisu bernde la way bisu jaamu yalla la kep kuy safar rek yakana bo ñew señ baara mom bu la jaay inshallah rabbi surtout yeen jankare waxtan kare mom da ngeen ko yitto danaka dañuy joxe numéro bi rek manam numéro mo ngi 78 546 89 12 ndax dañuy wax nan feccem lire bu nexé nday jaay tey ci wag ya kon dañ koy sante moy bu baakha baax ndax bu fa daru nekuté ba légui moma kon momi dañ koy sante kon yow dañ lay jox yow aussi nga tagoutou mbok yi bu paré sur avocat yi ñew manam nga jox leen ñu ah waaw señ cheikh da meen am lu bëgg wax comme señ baara ginar momu nga wax nonu waaw da fay lu am solo ndax doomu dëkk bi nek ci dëkk bi té lepp lu mu am dello ko ci bir dëkk bi waruñu ko yamul ak lenn kon ñangi soññu mouride yépp ñu bayyi xel ci mbokk télé bi nga xamné amuy lu sëriñ bi té lepp luñu yaxantu ci am koom ci bir dëkk bi lay dello kon yalla nako yalla jappalé ta tawfiixal ko seen and yi seen digënté yag lool kon ñangi soññu télé bi Seydou Ba yépp ñu bayyi xel ci Baara Ginar ak mbolem li fa nek dal te xamne lepp mom ci bir liggey bi la wa salaam alaykum ndeysane ma sha Allah seigne baara yaakar na amna solo lol waye nak dañ len sante sunu cameraman yi tax ngeen meuna gis sun jëm yi ndax bu dar du ñom ñoma ño tax ñu meuna gis image yu leer yi ak wax ji di meuna jall ba ñepp diko gis kon bismillah serigne abdou khadir jilani lañ lay jox rek nga tagutok mbok yi ba pare nga tagutok ñun ci xesde seigne touba yi ndax lolu lu ñu bëgg la ci jotaay bi te xamna ni inshallah rabbi dañ am spécial bo xamanteni digënta laaj ak tontu la seigne baara seigne abdou khadir fu mu soso ci njang mek yoyu inshallah rabbi xamna ne danañ ci waxtan baxa bax bismillah waaw jere jeuf serigne khadim no ngi rafetlo emission bi te di contane ci ñew gi ñew wuy ci len ci emission bi di ziaré bu baax serigne cheikh fay kram mi don ko xamne banu ko xamé ba légui ci jang ak jangale rek don ko xam man mom ni mom ni ñu ko xamé ni mu melni mom non la mel banu ko xamé ba léna maam ci lu baax rek la ko xam waxna légui fi mu jaar ci daalé seigne chouay bu fofu chouna du fa génné motax limi wax ni lu tout la ci limu génné amna ci lu béré béré lu dess ci jëmmam lo xamné war ngeen ko geussu ba xam ko bu baax baax limu wax ci seigne baara timit lu am solo la ndax ko xamné ndaw la nagui tim yépp fassiyene gorgolu bokk na ci ñi seigne touba bokkon ci bëggon ci dëkk bi manam ñi jamm yalla té liggéey té buntu bu gisé ndaw timit jappalé ko kon lolu mu yëngu melene aw wéram téruna ndax da rek ginar ba gilé mom seigne touba yi borom rawati na nak manam ci wér yi mo xamné mom ci lako mom moy wéram kon bu ci yoré yoy défé na mom faaw de da jeex rek waaw seigne baara ginar mom bo ginar yi ba faaw rek waaw ko demul baara ginar dem bëgga dem demal baara ginar ci kanam ndeysaan lolu amna solo lolu seigne cheikh xam nga li yéme ci seigne cheikh mi moy da ma waaw ba paré talif yi mi def ni manam do sun bom da ko ci may ma lu bari bari la ci def yo xamne jigina dayo waaw xagna emission bi ni mu demal ak yoy waye xamna ni bis dana ñew mu yaatal ko bu wër ñoo ngi siaré seigne moustapha mbengi mi nak nga xamne sama xarit la neele gaay yu bax yépp mom yalla sun borom mo bolé ñom dal ñom dañuy sama niti bop bis yu xasside bu ñuy def dana may wo ma dag sama niti yépp ñew ñoo tuñu japp ma te seigne touba rek tax yow bu ñaan mom mbacké kadior fu nek ñom dal fu ni tante le seigne touba ñom seen xel du dem fenn fu bajili lool nak ab ciir la no ngi sante nak sunu soppe yi daire soppe yi nek touba sura yep buñ tudé soxna ngom président daire jigéñ yi ak serigne modou mbay ma nek ci dakaro ak mbolem daire soppe yep dal ñu ngi ni siaré té di leen xamalé yef yi ni rek la démé ku ci bëgg fexé ba sétan ko da leen wax ay tektal yu leen jaar ba man ko am té dana jappalé ci yeen waaw kon xamna lolou dal mo don taggo bi di ñaanal serigne fallu mbakem serigne abdou khadir mu dolle fi yagul lol ci and ko wër di ñaanal serigne cheikh mbakem serigne abdou khadir yalla sa borom jagal ko fi waaw ñen lolou dal mo don taggo xamna dani kon yëkëti ay beet ci safar gi li ñu wayon ci safar gi rek bu ko defé gaay ñu ñu def ko ñaari minute rek dal di ki ndax ni ko
gogor demon gabon la beug way sama ciofel yokotina ci sang ba sanjon tuba sama ciofel yokotina ci sang ba sanjon tuba sama ciofel yokotina ci sang ba sanjon tuba ciofel yokotina kutub lo bursin ram lo bahan sama Jol yo godina ji sangba sanjon tuba jovel yo godina kutub lo bursin ramlo bahan sama jovel yo godina ji sangba sanjon tuba jovel yo godina yo godina tuba burudie safaterotina odogle safaterotina ah safater Rotina, sama dere yongotina, sama chofel yokotina, ji sangba sanjon tuba. Sama terotina, simbamba dumaram, simbamba dumaram, yokotina, ji sangba sanjon tuba. Murudie sama terotina. Savaterotina, ah, Savaterotina, Kon nak yak seigne ji lepp ñu ngi leen di ñaanal yalla ngeen ci dajje ngeerumal borom Touba ci barkep ci Ahmadou Bamba Khadimou Rasoul jeere ngeen jëf.